nag tuuti ci wàllu showbiz yàgg naa ànd ak coow mais bii dafa ëpp de. non du ëpp internet a bari mais showbiz yàgg naa am coow Youssou Ndour ak Thione Seck moo ëppoon doole lii fap waaw parce que ñooñu ay kilifa lañu mën li ñuy def torop sax mais léegi showbiz li ci garaaw mooy ñi mënul sax ñoo fiy nekk di coow te bu njëkk da ngay mën génn soo mënul doo génn man nag bu dee wàllu aar moom bu ma ciy demaat ndax dama ciy juddu damay wax loo xam ne dafa am. waaw léegi yow gisoo ne instant bii aar dafa yàqu aar dafa fay. non yow koy posé nga ma question ba pare dégg ma rek ma wax la. showbiz dafa bari léegi ñi mënul ñoo ëpp coow xam nga léegi àdduna bi lan la bu njëkk da ngay jëf rek sa jëf moo lay waxal sa jëf moo lay taxaw fu ne mais léegi àdduna bi jëf bu ànd ak wax. parce que nit ñu bari yàlla na ma yàlla baal du ñëpp nag nit ñu bari dafa am ñoo xam ne nitewuñu il faut nga leen di wax dafa am ñoo xam ne da ngay waxu agressif ñu doog laa déglu am ñoo xam ne da ngay wax ju dal ju teey ñu déglu la am ñoo xam ne booy wax waxu agressif dañuy kontaan pour déglu la. te waxu nga teg leen daal ci penc mi daal. te waxu agressif nag du waxu jullit du waxu nit ku baax bu njëkk dañuy waxtaan ak yow waxtaan bu yedd bu teey nga déglu. nit ku baax loolu loon xamoon man bokk loolu laa xamoon démb alors aar ku ne day bay sa waar mais coow yàgg na ci aar mais yenn détails yeeg yenn affaires yi man duma ci dugg ndax man nag dama di kilifa waaye fa ma nekk fa muy Ramadaan ma def fa 18 ans 18 ans nga def ko ci bërëb def ko ci société doo fa gan te doo fa nit ku ndaw réalité yi fa nekk ma xam ko ñun concurrencé wuñu kenn Wally concurrencé wul ak kenn yabu ñu respecté nañu xam nañu ñooy ñan xam na groupe bi mu yore mooy kan xam na lan la doon ci réew mi xam na groupe bi mu téye groupe bu Ramadaan du groupe bu caaxaan parce que ñaari groupe lan doon tëkkale ci réew mi Youssou Ndour Super Étoile ak Ramadaan nag doo ko yor mu nekk groupe bu mag ngay nekk ci ay détails wala ñu lay tëkkale ci ay détails non arrête Ramadaan du équipe bu ndaw Ramadaan équipe bu mag la ña fa nekk ñu ci bari bi ñuy dajaloo di booloo boobu Wally sax woyegul Wally nag ñëw way Sénégalais yëpp àdduna bépp teg ko jox ko bopp jox ko lépp amul droit concurrence ak kenn te talu ko sincèrement li mu tal mooy liggéey te pareegul commencé gul yàgg naa ko wax ci kaw seen ne leen bis bu amee 40 ans ngeen xam kan mooy parce que bu amee 40 ans nag góor dëgg balaa ngaa doon góor dëgg nga am ñeent fukki at ci ngay nekk sa digg ndënd Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu amee ñeent fukki at lañ ko yónni góor dëgg balaa ngaa kii dëgg nga am ñeent fukki at alors ci débat wu aar ak yooyu man du ma ci débat groupe bi nu yor xam nañ ko duñu soosu haricot te duñu ay Akara ñun nekk. soosu haricot menn mi. non ñun duñu soosu haricot duñu ay Akara duñu ay pastel du dëgg ñun nekk ñu foofu ñun fi ñu nekk mooy liggéey musique nag am na coow yàgg naa am détail yàgg naa am yooyu mais ñun nekk ñu foofu ñun fi ñu nekk rek mooy liggéey lu bari wax tuuti foofu lan mooy sa mot de la fin.